ci olof bi gën a simple pour essayer faire comprendre pesanteur mooy lii téye lépp lu tegu ci kaw suuf boo sànnee lu tax du dem kaw wala boo tëbee lu tax doo yéeg pesanteur boobu noonu benn acier la bu nekk ci suuf maintenant ni yàlla bindee suuf si daf ko bind comme ay façon wu contreplaqué yu mu tegle nii suuf si nekkul benn masse bu plate nii loolu la ñuy wax ay plaques maintenant bu nu daje boobu ñuy daje mooy tudd tectonique des plaques maintenant plaques yi nan laa ko mën a expliquer par exemple tey boo ma aloon sa téléphone ma wan la comme nii exemple comme nii dafa am ay plaques yuy tegoo dafa am ay plaques yuy dendante maintenant bu fekkee daf si am pays bu nga xamante ne dafa nekk ci diggante ñaari plaques su plaques yi defee grondement wala mu bouger un peu rek pays boobu noonu day subir tremblement de terre parce que ay genre contreplaqué maintenant rôle montagne yi mooy genre ponte montagne rôle am comme ponte ci waaw mi ngi mel ni nga tàllal sa der soo bëggee der bi foofu ni ngi ciy sampee ay ponte pour mu mën a taxaw montagne yi ñoom seen rôle loolu la ñuy jouer ci kaw suuf si dañuy téye dañuy tax suuf si am équilibre maintenant lii créé montagne yi ci magma la larve la buy jógee ci suuf mais mënul jaar ci kaw digg plaque nii il faut mu jaar ci diggante ñaari plaque pour mën a génn éruption boobu muy def noonu après day former avec le temps day former ay montagnes yooyu nag di jouer ay rôles yi nga xamante ne ay rôle fixation la mais daf ci am ñetti type de tremblement de terre daf ci am bu nga xamante ni c'est à base volcanique volcan mooy bi ma expliqué léegi volcan la bu yëngu larve bi génn à travers le magma mu yëngal foofu mu nekkoon yépp pour mën a taxaw am na ci beneen bu nga xamante ne c'est à base des tectoniques de plaques comme li am Turquie diggante Syrie ak Chypre et autres axe boobu noonu dafa nekk ci benn prox ndollu dafa nekk ci benn angle boo ngeen xoolee la carte du monde sax tu as l'Afrique l'Asie l'Europe ak la mer Méditerranée la mer Égée mu jaar noonu ci benn angle boobu noonu maintenant Turquie fi mu nekk dafa nekk entre 3 plaques dafa am benn plaque bu ñuy wax eurasiatique am plaque bu ñuy wax anatolienne ak beneen plaque bu ñuy wax arabique comme moom dafa nekk ci diggante ñaari plaques yooyu noonu souvent bu plaques yi poussé parce que suuf si day dund day màgg day ubbeeku day gën a dem loolu mooy wane raison de plus que la science s'est démentie elle-même quand la science dit que Christophe Colomb a découvert l'Amérique oui. parce que loolu xam nga luy wane ni c'est faux d'après ñoom lii ñu expliqué nii loolu moo lay wane ni l'Amérique était rattachée à l'Afrique kon à partir de Dakar on pouvait aller tranquillement pêcher le matin et revenir le soir. Oui, avec l'Atlantique. Oui. Que Madagascar était collé à Tanzanie, Zimbabwe, que l'Océanie était collée à Madagascar. Que à travers Madagascar, noirs, les aborigènes yi ñuy gis au niveau d'Australie, par Madagascar lañ doon jaar. La mer Rouge moo séparé l'Asie ak l'Europe, le Sinaï, Gibraltar de Maroc moo séparé Europe ak Asie. Donc l'Afrique reste le berceau de l'humanité. Christophe Colomb en 1492 boobu ñuy gëmloo ni moo découvrir Amérique loo découvrir kay boo demee doo fekk ay nit moom nee na fekk na fa ay nit il y avait des sociétés ñi ngi doon dund ñi ngi doon def lépp donc d'où vient ces noirs ici même. Première expansion bi Kanka Moussa du Mali moo doon def expansion sous son époque di dem di ñëw donc les premiers noirs empire du Mali Songhai lañ quitté dem donc je reviens ci tectonique des plaques bi donc bu plaques yi dajee pour suuf si ni muy dundee noonu du ubbeeku ay quelques secondes quelques millisecondes sax yi muy yëngatu noonu day élargir quelques mètres suuf si day gën a ubbeeku maintenant dëkk bu mu fekkoon nga nekkoon ci diggante ñaari plaques yooyu noonu nag loolu mooy indi danger boobu noonu ak problème yooyu noonu maintenant loolu ci kaw suuf si la maintenant ci biir ndox mi moom la ñuy wax tsunami bu dee ci kaw suuf si dañuy wax séisme bu dee ci biir ndox mi mooy tsunami géej gi plaque bi nekk géej gi mooy yëngu bu ko waral muy am ay houle vagues yi di dal ci kaw kër yi di sempi garab yi di ñëwaat mais daf ci am beneen bu nga xamante ni du loxo yàlla loxo nit la cause humaine bi am na y a des tremblements de terre yi nga xamante ni c'est des causes humaines nit ci boppam maintenant y a des bombes atomiques yi nga xamante ni tests yi ak essayage yi ci suuf lañ koy def d'accord y a des bombes y a des fuites ak des tuyaux de gaz yi nga xamante ni boo amee explosion mën na créer séisme mën na faire bouger la terre y a des explosions yi nga xamante ni la science da koy def pour soit anticiper une guerre
ou créer une guerre. Certains même disent que tremblement de terre bi am Turquie du naturel. Parce que la Russie avançait trop vers l'Ukraine OTAN, mooy la partie orientale mi ngi doon dem vers la partie occidentale. Maintenant pour arrêter l'avancée russe, son gaz et tout ça, fallait créer quelque chose bu nga xamante ne da koy def barrage moom au lieu que muy avancer mu nekk mu tal loolu. Parce que Turquie est alliée, Erdogan est allié à Poutine, Poutine est allié à Xi Jinping, le chinois, ainsi de suite. Ñoom ñoo formé li ñuy wax BRICS-SAM. Brésil, Russie, Inde, Chine, South Africa, Mexique. te ñoom ñi ngi commencé di am benn doole bu nga xamante ni buñ leen seetaanee le monde occidental, la puissance russe mën na détrôner la puissance occidentale. Donc du coup, certains même disent que tremblement de terre bi amoon Turquie ak Syrie, cause humaine la du cause naturelle. En tout cas, merci ci leeral yi am na solo. Je pense que dans ces thèses